yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. négociation bi nga xam ne wala dialogue bi Macky Sall yi woote léegi yéen ñëpp dawal leen seen i xel Macky Sall ñaata yoon mi woote dialogue su ma juum bi mooy ñeenteel bi yoon mi woote dialogue ci bu opposition bi dialogue ba mu njëkk a woote ba mu koy woote la ko jiitu nit ñi woo nañ ko ci kilifa diine woo ko ci mi muy song ñi nga xam ne dañoo traque des biens mal acquis ñëpp nag ne ko lii teg ko fi suuf lii jëmul fenn amul njëriñ ndax Macky Sall ca boobee jamono wuyu na lañ ko doon woo ci dialogue wala wuyu ko parce que lu tax wuyu ko mooy boobee amoon na kàttan ak mën-mën ak sañ-sañ ci jàllale li mu bëgg a jàllale si yow du jib mu doxalee ko na ko bëgg a doxalee yooyu nit ñi woo nañ ko ci mu bañ ñuy avancé ba mu dem ba atteindre objectif am mooy du ngeen bokk ay élection mooy Khalifa Sall ak Karim Wade mu door a woote dialogue boo xam ne jubóog Abdoulaye Wade la ci jublu woon te muy dialogue boo xam ne génne Karim Wade la ci jublu ba mu ko génnee réew mi itam ba Karim Wade dem ba mu ne ba élection 2019 it ba jub si nit ñi di ko woo nañ dialogue ngir problème bii nga bëgg a doxal muy li ñuy wax parrainage nañ dialogue ku ne woon na ko ci wax bu ne nit ñi jaar nañ ca Macky Sall gàntal loolu boobu am na doole am na kattan mu jël doole ja kattan ja sëf ko nit ñi ba jàllalee parrainage am organiser ay élection ci nam ko neexee moom la soo mu soxla dialogue ngir am légitime ci wàllu présidentiel yu jàll yoo xam ne nee na gagné na ko te population bi d'accord ne moom gagné na ko noonu woote dialogue bi mu wootee dialogue jublu ci lu ndege lewal ak di woog Ablaye Wade ak seet nu mu def ngir nit ñi nangu na moom mooy président bi ñu avancé ba jeganam mu daal di bëgg song mbirum Ousmane Sonko mi Sonko dégg ngeen ko mooy bi coow li jibee maanaam nit ñi woote nañ ba sonn ko xam wax nga Serigne Abdou Samad solution bi moom laa jël comme témoin bàyyi na ma te gëm naa ko mu ne Serigne Mountakha wax na yéen defee nekk naan waxul waaye ki ñuy waxal du ko wuyu man nag gëm naa ne Serigne Abdou Samad wax gëm naa du waaye gëm ko nag ndax ma ko waxee ba tey di sëggu leen lu ko wetti naa du ma gëm ko waaw moom itam mu ne Serigne Mountakha wax ca boobee kon ni ñu koy wàcc bi jarab wuyu jiwut mu song ak dooley gouvernement ba mu demee ba xam ne metti na mënatul mu reculer woote dialogue bu mooy woote Serigne Mountakha dimbale ko ba mu génnee ci coow loolee la mu def mooy au lieu que mu dem sant Serigne Mountakha gërëm ko mu taxaw ci jam ñaajo ne la fa amoon du fi amaat parce que booba ay sénérom dañ ko wax gëmal ko ne ko dañ ñoo bett loolu rek dèjà wax boobu rek moo ay sénérom wax ko ne dañ koo bett booba Macky Sall bu doon ku mel ne man mii la bu ne dañ maa bett man bu ne dañ maa bett na nga doon ko tekki dara doon dara ci gouvernement bi man boobee laa lay dàq ndax état bu normalé nit dara waru ko bett bañ na fa dañ koy bett rek bu doon réfléchir dana xam ne ñii dañ koy nax état lu ñuy bett ndax dañ ko sant muy waaj di def prévention waxuma la mbirum armement wala mbirum sécuritairement waaye mbirum sanitairement mbirum et cetera lépp état da cee war a jekk ba pare pas ñu ko ci bett ba dina bett wala waroon a xam ne kon moom li mu yor bu dee état itam état la bu muy foyee dañaa bett jooju nag gëmoon na ko tax mu waajaat jël ay effectif def na man ne dootu fi amaat daal di jéem a sulliwaat procès bi mu koy sulli bi ngeen seetloo xam nga vocal sax nañu gudd France dafa dikk def première bataille mooy bataille psychologique comme ni mu ko baaxoo defee ak ñoom surtout bataille psychologique mooy indi ay médias dikk jël Adji Sarr ci ay photo Le Monde yàq dara Ousmane Sonko am fa laak fayda ba dee jóg jàkkaarloo ñoom alhamdulilah aussi mu defaat la même chose ñëwaat def li ñuy wax Centre Afrique Ousmane Sonko jóg jàkkaarloo waat ak ñoom am fa laak fayda ba dee ñoo xam ne fii du jàll lii ñu tàmma def ci pays africain yi di diaboliser population yi ak seen leader jàllul ñu mujj nan lañ def mooy ñëw indi table négociation mooy jox ko seen turbine mu wax ba dayal indi nañ sa Omaro si sa Embalo mu toog moom di waxtaan may na nii lépp ay kaxara na comprendre baax ci ne am na benn association boo xam ne Macky Sall ak Omar Sissoko Embalo ñoo ko bokk waaw ñoo ko bokk moo ko waxee moo ko junjee ni ngeen xam association boobu maam nu mu tudd te ñoom nee nañ dañoo bëgg a doon ay président ñoom dong si fii yor Afrique Ouest même Adama Barrow ci la bokk bu ngeen seetloo bi événement mars yi jàllee amul benn président bu fi ñëw seet si ko moom Macky Sall masawu ko ci lu xewoon ku dul ñaari président yi da ñoom ñëwuñu fa en tant que président ñu fi en tant que diplomatiquement dañ fay ñëw ngir leneen loolu moom sama làmmiñ du ko laal waaye def naa di ngeen xam li ma jubloo wax ndax loo xam ne la amul njëriñ di ko fooye Macky Sall moo koy ko jëkk a fooye amul njëriñ ma di ko wax
bi loolu weesoo itam mbirum Ousmane Sonko moom cee tàbbi na ci ak doole sottiwut moom ci Adji Sarr sottiwut mu ñëw ci mbirum lii daal lii lépp dara sottiwu ci léegi nag soxla waxtaan woote na Macky Sall saa su ne leen nañu waxtaan waaye lam jublu ci waxtaan mooy jafe-jafe bi mu am fan lay jaar ci waxtaan ba saafara ko ak nu mu ko mën a saafara ndax moom ne daa bëgg génn Karim Wade ndax nañ négocier teg dialogue ba mu ko génnee mënoon na ko bàyyi mu ñibbi poyo waaye naka la am dama bëggoon moom fàtte na lay àq Karim Wade ma dana ko cas génne réew mi waaw ba muy négocier ak Khalifa Sall pour mu génn fàtte na maanaam Macky Sall Khalifa Sall ban intérêt jam aussi la même chose Ousmane Sonko bu ko nangool négociation yi la même chose Macky Sall lu ñuy dialogue amatul ñu Sénégal dialogue nañ ba pare dialogue nañ ba noppi mooy defar nañ suñu institution defar nañ suñu constitution yi defar nañ dara manqué la des mooy jafe lañ waxtaane woon loolu rek moo des te loolu yi moom moo ko bëgg a sàggane moom su bëggee jàmm bëgg salaam xam na fi muy jaar ngir am ko te benn baat dong la lii waa yonent bi ne woon waa xoolee seen benn baat laa leen ñaan bu ngeen ma ko defee ma def lépp li ngeen wax mën nañu ko am ne allah na'budu illallah ñu jaamu yàlla yi kese waaye Macky Sall du ma présenté wu képp lañ koy laaj te mu wéral ko dëggal ko dindi parrainage am yi bàyyi ku bëgg a dem élection nga dem élection mu organiser ñu ay élection de transparence loolu yi dañuy xaar ci moom xaaruñ ci moom leneen moom Macky Sall bu ko defee rek mucc na ay doom mucc ay soxna mucc képp ko bëgg a tàbbi ci biir ak muccam itam di nga mucc li yonent bi naan sallallahu li yonent bi naan man daxala bayta Abi Sufyaan fa huwa aaminun wa man daxala fi baytillaahi al-haraam fa huwa aaminun ku dugg biir këram tëj ko itam mucc nga waaye Macky Sall mii bu fekkee ne daa bëgg dialogue na def la ñu xante woon mooy na dugg ci jàmm li alquran naan yaa ayyuhal lazina aamanu udxulu fi silmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin dugg leen ci jàmm ji bañ a topp seytaane ni mu leen di xalaatale ndax yaa fi man yaa fi raw yaa fi gën ci moom soo ko toppee fu mu ko jëmee du baax te sénégalais moom fañ jëm yàlla fës na yéen a yóbbu leen bañ yegg fa muy ci développement ñun danoo fas du yéene xalaatatun toog ci toogaay wala jotaay yoo xam ne dañuy wéy di nekk ay surga ci adduna bi wéy di nekk ay jaam ci adduna bi di wéy di nekk ñoo xam dañuy jëggaane lu dunde sans nu am lu dunde suñu bopp wasalaamaaleykum wa rahmatullah Sénégal numéro 1 numéro 2 numéro 3 numéro 4